الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar te ñaan suñu borom defal ñu saadatu daarayni vidéo tay bi nag dañ koy def ngir jagleel ko weeru koor jamono yee weesu ñu ngi nekkoon ci li aju ci laab di ko leeral ay comme que dafa doon farate ci jullit lépp loo xam ne mu ngi ciy dugg mu xam lay faratay ak sunna ya moo tax ñu ne nañu tegandi tuuti wàllu laab gi leeral tey li jëm ci weeru koor ni ko Sëriñ Tuubaa andee ci Tazawudu Shubaan su ko defee ñetti mbind la rek suñ ko leeralee après ñu door a continuer yenn vidéo yi ci mbaax suñu borom. waaw kon Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xam njëkk lool sax dañuy njëkke ci alquran farata gi mu farataal weeru koor ci alquran suñu borom dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun suñ borom dafa wax ne faratal naa koor kon ni ma ko farateel taale woon ci yeneen xeet yi leen jiitu waaye nag luy finalité bi mooy laallakum tattaqun ngir ngeen amee ci ak ragal yàlla nga xam ne koor suñ borom soxlawul xiif geeg mar wi waaye lim ci soxla rek mooy ragal yàlla gi waaw nga def ko ngir ragal suñu borom loolu rek la ci boo ci génnee amee ci ragal yàlla loolu mooy finalité koor kon ci gàttal dañuy bañ a guddal ñu daal di dugg ci faratay koor ñu ko Sëriñ Tuubaa andee ci Tazawudu Shubaan sëriñ bi dafa ne faslun fi siyaami mu ne faridata siyaami niyatun wafat mu ne faratay koor bi ci njëkk moom mooy yéene nag am na melo wuñ koy defee yéene buñ ko waxee rek mooy li nit ki jàpp ci xolam muy ak jaamu yàlla mu def ko mu fas ko ci xolam ngir def ko ngir jëm yàlla loolu la ñuy wax yéene ci weeru koor nag nuñ koy defee mooy lan ginnaaw buñ ne masalan tey ji weeru feeñ na ci guddi gi ba fekk fajar foofu mën nga fa yéene ba fekk ñuy salaatu avant ñuy salaatu mën ngaa yéene foofu yéene gi rek soo waxee rek fas yéene naa woor farataay weeru koor wi rek doy na genn yéene googu noonu mën ngaa yéene genn yéene goo xam ne day dem ba weeru koor wi jeex waaye teewut nag dinañ sopp sa guddi nga yéene geneen yéene waaye soo yéenee benn yéene bu matale weeru koor yépp te amoo ci diggante bi ngànt mooy feebaroo fi wala bu dee jigéen gis fi deretu mbërëg wala bu dee soxna mu gis fi deretu nifaas su am doom bu boobaa loolu bu la dalee nag boo amee dog-dog ci diggante bi da ngay yéenewaat waaw loolu moom da ngay yéenewaat mais bu fekkee ne génn yéene gi amoo ci benn dog-dog mën na laa yóbbu ba weeru koor wa jeex kon loolu mooy yéene mooy premier farata bi léegi nag am na ay détails yu nekk ci biir ci yéene lu mel ni bisub sikki sàkka bis boo xam ne comme ñu ñuy werante naan suba la weeru koor wala du weeru koor yow nga ne xaaral man ma yéene rek suba bu doonee weeru koor ma xam ne yéene woon naa yi bis boobu kenn du ko nangu ndax yow mu sàkku la bisub sikki sàkka kenn boo ci yéenee du baax même su xëyee ne bu ñu xëyee mu doon weeru koor te nga woor ngir warmaal weeru koor wi waaye bis boobu da nga koy fay kon loolu moo ci njëkk mooy yéene bi ci tege mooy kafuna an muftiratin olimat mooy téye sa bopp ci lépp loo xam ne day dog koor lépp loo xam ne day dog koor nga bañ koo def loolu mooy ñaareelu farata bi te loolu buñ koy wax lekk ci la bokk muy bànneexu biir bànneexu sawukaay muy jaxasoog soxna moo xam sa soxna bopp la sax ci bëccëg weeru koor dafa araam ak lépp loo xam ne wala naan ndox yooyu yëpp yi dog koor yooyu da nga koy bàyyi loolu mooy ñaari farata yi nga xam ne mooy farataay weeru koor sunna na xoo sunnaam ya nag ata dikk na salaasan di ñett yàlla bi yow aji xelu ji mu ne taajilu nal futóora mooy teel a dog bi ci njëkk mooy ci sunna yi teel a dog ñetti sunna la bi ci njëkk mooy teel a dog
teel a dog mooy boo gisee ne jant bi sona rek moo tax sëñ bi ne min ba'dil ghurubi ginnaaw sowug jant su jant bi sowee rek nga dog. bu dee ñuy sukkandiku ci montre la ñu sukkandiku ci montre boo gisee ne montre bi sone na rek nga daal di dog waaye bu fa nekk di jaay njàmbaar ak yooyu noonu kon fu mu jote rek dogal nga maam teel a dog boobu noonu sunna la. ñaareel bi taani taahiru suhur mooy yeexa xëdd nag suñ ko waxee mooy da ngay doxale rek 10 minutes fi ngay xëddeeg fi ñuy salaatu maam fi ngay bàyyee lekk fi ñuy salaatu boo fa doxalee 10 minutes rek yeex ngaa xëdd moom loolu rek baax na. waaw xëdd nag dañ koo sopp lool même boo xiiful sax bu dee benn tàndar wala ñaari tàndarma sax mën nga ko jëfandikoo. ñetteel bi mooy kaful lisaan xawlaa mooy nga téye sa bopp ci jëpp wax joo xam ne amul njariñ wax ju arab moom bu dul weeru koor sax dañ la koo tere moo tax jëpp wax joo xam ne amul njariñ weeru koor danga ko ci sunna la nga bàyyi ko. waaw kon ci gàttal lii mooy farataay weeru koor ak farataay ak sunnaay weeru koor Ramadan. léegi nag li ci des moom bu nit ku góorgóorloo rek xam farata yi xam sunna yi def ci kem kàttanam suñu borom mën na koo nangal ak weeru kooram te suñu borom moo wax ne moom ci boppam mooy fay weeru koor kon loolu kéemtaane la suñu borom nag ak fayam moom amul fu mu yem kon nag nañ ci góorgóorlu def ci liñ ci war a def suñu borom mën nañ cee defal saxaatu fi daarayni. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون 7